acca gaay ba tey ñu leen di toppal ambiance bi nga xamante ni moom la ñuy xaaree président Macky Sall waaye sa waay moom dootuma leen ko présenté ndax xam ngeen ko ci TikTok beeg live yi nga xamante ni mi ngi koy def dama koy bàyyi mu nuyoo ñu dugg ci waxtaan waaw ñu ngi leen di nuyu Sénégal di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy suivre à travers réseau yi di leen jaajëfal di sant yàlla mi nu kàttanal taw feexal nu ba lii nga xamante ne nii yitte la woon ci ñun dekkoon bëgg-bëgg ci ñun muy président Macky Sall dellusiwaat ci biir réew mi tey yàlla kàttanal ñu taw feexal nu ba nu bokk ci ñi nga xamante ne nii dañ koy teeru fii ci aéroport ngir dalal ko ci bi nga xamante ne nii moo di biir réew mi ziar naa leen bu baax a baax. waaw ñu gis chronique yi nga xam ne yaa ngi koy def vidéo yi waaw ñenn ñi mu neex leen ñenn ñi du leen neex nan nga jàngatee. waaw sant yàlla rek xam nga li may wax rek ñun moom président Macky Sall lañ bëgg te itam réew mi moo ñu ñor képp koo xamante ne nii gis nañ ne réew mi moo la ñor suñu yitte nga président Macky Sall Sénégal daf ko ñor mu def fi loo xamante ne nii kenn mësu ko réussir de l' indépendance en un jour yaakaar naa ne muy koo xamante ne nii aussi li mu defal Sénégal li ko Sénégal jaral li ko taxawaayu Sénégal jaral bu ay nit taxawee ngir bëgg a yàq deram ay nit taxaw ngir bëgg a diaboliser waaye ay nit taxaw ngir bëgg a réeral melokaan wi nga xamante ni moom la meleen réew mi jàpp naa ne wareef la ci ñun ñu jóg jàkkaarloo ak ñooñ won leen ne leen yéen ñi nga xam ne yéenay défendre lu bon ñun ñuy défendre lu baax lu mu leen jaral nañu ko raw. mës nga ci jot ay accusation wala boog loo xamante ni tiitloo na la ba ne da ngay bàyyi. waaw dañ ciy jot chaque jour dañ ciy jot ay menaces nit ñi dañuy menacé mais li ñuy wax rek ñun suñu réew jaral nañu lu nekk président Macky Sall dañ ko bëgg ngir réew mi même buñ ci deewoon tey jii te mu leer ñu ne ñun li ñu nekk di joxe c'est pour le Sénégal mu leer ñu ne ñun li ñu nekk di def c'est pour le bien du pays ñun on est satisfait waaw amuñu ci dara lu ñuy ragal. sa vidéo yi nga defee ban moo ci gën a neex boo xam da ngay toog di ko xool. waaw bi nga xamante ne nag damay toog di ko xool mooy vidéo bi nga xamante ni def naa ko ci Farba Ngom ak bi ma def ci Pape Cheikh Diallo bi ma waaj doon wax naa ma Farba Ngom vidéo bi téléphone am ay prono lañ ci fekk ma ne ko prono taalutam réew te suite boo dee toj nam réew loolu laay toog di ko seetaanaat vraiment. dama ko xool du neex patriote yi. waaw xam nga ñun nag waruñu lu neex patriote yi parce que patriote yi encore une fois ñoom ki ñu àndal dafa nekk di semer ce qu'on appelle le désordre dans ce pays nekk di bëgg a suul ndaanaan yi mais aussi nekk di diaboliser nit ñi nekk di sosal gor ñi nekk di diaboliser nit ñi rien que pour son bien rien que pour moom nu mu mën a nekk ci kaw jiimul liggéey essayé nañ une fois jox ko des responsabilités de très haut niveau pour mu wane bana boppam waaye gis ngeen cuuneem ñàkk a mënam toujours day feeñ ci li nga xamante ci la nekk moom Ousmane Sonko ku mel noonu nag mënut a bëgg ku baax ku mel noonu mënut a bëgg ku am expérience ku mel noonu mënut a bëgg ku rëy jëf ku mel ni président Macky Sall ak ñi mu àndal. tey lan nga ñu mën a improviser ci Macky Sall teertoom bi. waaw président Macky Sall jàpp naa ne réew mii muy ñëw jëppiwuñu ko ndax réew mii muy ñëw bu ñu xamee BRT Macky tax réew mii muy ñëw bu ñu xamee TER Macky tax réew mii muy ñëw bu ñu xamee bu luy bourse sécurité sociale président Macky tax réew mii muy ñëw bu ñu xamee luy xëy ndaw yi président Macky tax stade Abdoulaye Wade baa ngi autoroute yaa ngi TER baa ngi daw ndaw ñaa ngi liggéey économie bi jóg ca kaw Sénégal ñëpp respecté woon ko ngir taxawaayu président Macky Sall kon président Macky Sall tey ñëw na foo xamante ne nii miin na ko mais ñëw na foo xamante ne nii jëf na fi loo xam ne dootul raaf ba àdduna jeex muy Sénégal. sànq ba léegi képp koo xamante ni jël naa ko rek dinaa la laaj question bi mooy tey ku ci amoon possibilité jàkkaarloo ak moom président Macky Sall jox ko ay parole yow tey boo jàkkaarloo moom loo koy wax. waaw président Macky Sall su ma jàkkaarloo nag moom tey dama koy tàgg dama naa ko président mu naa ma ne ko jipping jàmbaal ja fay na ko ma ne ko président mu naa ma ne ko li nga lebalan réew mi delloo na la ko ma ne ko président mu naa ma ne ko réew mi mu naa ma ne ko daxee nañ leen ba ñu xëy ñàkk la waaye digg bëccëg lañ la jooyaat digg bëccëg la génnoon réew mi digg bëccëg la delsiwaat ci réew mi Sall ngaari lam toora buuru gédé te yaakaar naa ne nag jot gi bëreetul ci moom ndax xam nga 2 heures de temps lay def fii li ko waral nag mooy njiital planète ku war a jiite planète mënutoo am temps loolu mooy problème bi waa kay toujours égal à lui-même ah moom man xam nga moo ma jaaxal lan lay wax loolu. waaw sant yàlla rek xam nga ñun ci li ñu nekk dañu jàpp ne dëgg la dëgg nag boo ci nekkee yàllaa lay kàttanal parce que jàpp naa ne li ma wax ni amul dara loo xam ne lu ma ci inventé la amul dara loo xam ne aussi yow mën nga koo dindi parce que yaa ngi ciy teg sa bët li neex nag mooy ànd ak koo xamante nii day jëf lu nit ñi mën a teg seen bët te président Macky Sall foofu la nekkoon demut suite boote amul xaritum ngóor jigéen gat sa wut mortel combat wut woowut penc bi ba xale yëpp dee mu jël doomam yóbbu Canada muy jàngi président Macky Sall bu ñuy wax le véritable jub-jubanti ci la nekkoon amul ci dara luñ ko mën a taqal mënan na nag doon président de la république ba pare di taxawaalu wuuteeg Balim Kumba mi yàlla jox ñaari jabar mu xeeb leen wàcc leen fi taalub otoom dem ba suite boote jël boppam jox ko gone ko ndaw muy nabb nabee yaram wa mu naa fii nooy na fii nooyut bët bëtër bi ci tànkalal bi mën naa leen amul problème pour lool
am nga xarit yoo xamante ni Pastef lañ bokk yow. waaw man de j'ai des amis yoo xam ne Pastef lañ bokk mais li may wax rek man toujours moom fi may jëm rek laay jëm te fi may jëm mooy sensibiliser nit ñi ñu xam ne Ousmane Sonko mi maanaam du njariñ ci réew mi Ousmane Sonko mi du référence ci réew mi parce que li mu semé ci vie politique bu réew mi politique bi xamutoon lool fii Senghor daf fi nekkoon Abdou Diouf nekk fi Abdoulaye Wade nekk fi président Macky Sall nekk fi liñ mës a xam mooy Sénégal boo déggee ñu naan le pays de la teranga bi moo doonoon bokku ndey bokku baay teranga bi moo doonoon kenn ku nekk mën naa bëgg mais dañ koy wut ci yar ak i teggin bu ñu xamee mag bu waxee nga ne ko yaa dëgg waxoo dëgg kilifa diine yi ñu leen di saaga kilifa diine yi ñu leen di sosal kilifa diine yi ñuy wax ci ñoom lu ñaaw amul benn mag bu mën a tee am contrôle ci ay doomam loolu nag Ousmane Sonko moo ko fi indi ci gat sa mortel combat ku dee sa juraat xale yi dee mu jël doomam yóbbu Canada mu jàngi. ñu ne woon du ñëwaat. waaw ku ci mel ni Waly Diouf Bodian moom nee naa ko président Diomaye Faye teranga ji muy terale Macky Sall dàq ak Waly Diouf Bodian gi ci la bokk. teranga ji mi président Diomaye Faye teranga ji muy terale Macky Sall dàq ak Waly Diouf Bodian gi ci teranga ji la bokk. gis nga li yàlla nam ku ko bëgg a yàq da ngay yàqu président Macky Sall bëri ko la ci mbartal boo tegee loxo mu dem boo tegul loxo mu dem dañ ciy xam nag seen position xam ci seenu soxor ak seenu kiñaan te fi ko yàlla yóbbu ku yàlla bind munoo ci dara. mobilisation bi nga xamante ni gis nañ ko fii ba fële naaj bi tàng gars yi ne ku dul Macky Sall jarul ñu lii mais lii moom. waaw mais président Macky Sall moo jëf lu toll noonu ci réew mi président Macky Sall moo jëf lu toll noonu ci réew mi lii sax man xeem naa ko. barke borom Touba xeem naa lii. ak lakk gi. te xam naa ne bu yàlla dogaloon président Macky Sall waajoon mbir mi 1 mois ba nit ñi mën koo waajal dina wàcc fii bëgg a dem pale te du am fu mu jaar ba pale xam nga diggante bi ba pale leer na la gars yi dañ ko sillonné diggante bi ba pale dafa fat li waral loon nag balin kumba xam naa ne tey jii ba gus kumba waa ji demoon Sweet Beauté tey xol bu jeex lay fanaanoo man nag damaa waxoon ma ne na président jël juróomi xarit ci xariti Ndiaga Seck yi jël juróomi diryanke yu toll ni Adji Sarr ñu garde ko nga xam ne ku cim xelam dem rek mu dem ci ki ci des waaw. ñu bàyyi la nga tàggatoo ak gars yi. acca di ñaanal réew mi jàmm di sàkku ci yéen ñaan di ñaan suñu borom kattan ñu taw feexal nu ba lépp loo xam ne dañ koy def ñu koy def dans la simplicité lépp loo xam ne dañ koy def ñu koy def ci yëg-yëg ànd ak dal ànd ak tey te xam ne réew mi moo ñu ëpp solo ñun ñëpp loolu rek laay wax jërëjëf. dégg ngeen ko ba tey mu nekk ay kàddu yu rafet yoo xamante ni wax na ko xam nga ba tey ñu leen di toppal ambiance bi nga xamante moom moo fi am sénégalais yi ñoom ñëpp ñu ngi fii ñi nga xamante ne ay makiste lañ ñu ngi fii ku nekk fu nga jóge ñii jóge Tamba ñii jóge Kolda ñii jóge Saint-Louis ñii jóge fu nekk xoolal ma suñu papa ji papa nuyu nañu la. waaw fay nañ la. si jàmm maa ngi jàmm alhamdulilah. papa tey nga def sa déplacement ñëw fii di tertu président Macky Sall. waaw lu ko jar moo ko waral Macky Sall moo ko jar. ndeysaan. ndax Macky Sall bi mu ñëwee fii 2012 ñun dëkk bi xam nañu Macky Sall nan la fan la fekkee dëkk bi da fekkoon dëkk bi yëpp lab ndox Sénégal Dakar fii yëpp ndox la woon Macky Sall dindi ko loolu rek doyoon na ñun yëpp ñu sagal Macky Sall mu def loolu mu fekk ñun commerçant lañ dañuy jaay fekk ceeb bi mu ngi kilo 350 mu indi ko 260 fukki at mu ngi koy def loolu fukki at mu ngi nekk 260 yi mu jëw fekk gaz mu ngi nekk 4500 mu indiwaat ko ba 2900 loolu mu fekk dëkk bi yoon yi bëriwul mu xotti yoon yi loolu Macky Sall def ko bi àll bi yëpp mu def ay forage bu jet courant bi àll am na dëkk yi nga xam ne xalaatuñu woon dina am courant Macky Sall yóbbu foofu courant am na dëkk yi nga xam ne daandamaayo boo bëggoon dem foofu ñaari fan nga doon def tey benn fan ngay def nga añ mën nga xëy fii nga añi foofu sax yàlla ak Macky Sall la kon nag ñu ngi koy sant ñu koy ñaanal jàmm yàlla lu muy yóotu nii yàlla na ko yàlla may ndax ndam Macky Sall mooy ndam Sénégal ndam Macky Sall mooy ndam Sénégal ndax Macky Sall lu mu yóotu woon yàlla may na ko jox na indi na ko fii ci réew mi loolu moo waral ñu koy ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla sàmm mbooleem kuy def lu baax yàlla na ko yàlla sàmm macha allah jar ngeen jëf yéen xale yi itam góorgóorlu ngeen dara bu leen yóbbu lu dul dëgg ngeen góorgóorlu ngeen sax ci dëgg ngeen ànd ak dëgg ngeen def dëgg yàlla nañu yàlla may def dëgg jar ngeen yàlla na leen yàlla sàmm yéen tam ba ngeen def fii lu ëpp lu Macky Sall def kontaan nañ ci yow macha allah bu baax la waaw parce que boo gisee mooy man tamit kii suñu xarit la commerçant la ñu ñëpp la man mii di wax yow maay Fouta Kosam maay magam ñoo bokk ndeeg bàyyi Fouta xarit Macky Sall la mooy lépp
Macky Sall mu nekkee fi pale tout le temps sabar ko mooy fay def mais Macky Sall yàlla na ko yàlla jàppale Allah yàlla na ko yàlla suturaal yàlla na ko yàlla mujj rafet Macky ku baal la ku tabee la ku gore la ane Macky Sall ala aduna yi Macky ko moƴƴo ɗum toon ɗo yomin jaha ɗo yembal min daña pas mais berte ari terre ari a hirta e lawole Macky ko moƴƴo yàlla sutura rek ko battal moƴƴo Macky machallah gàcce ngalama mais yéen ñii nag yàlla yàlla jàpp yàlla suturaal yàlla boo leen dof yàlla boo leen lafañ yàlla boo leen paralysé seen baax yàlla yàlla motal lépp booy ay ndaw yu baax ngeen machallah kontaan naa Macky mooy ndaanaan